ñu seetlu nag ci tukki bi li njëkk a firndeel tawxiiduk sëriñ bi mooy xasida googu nga xam ne taalif ko ci xarafi xasbunallahu wa ni'mal wakil te tàmbalee ko ci xamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar subhanahu rabban xafisan ahtami bi xifzihi min albala wa niqami bihi audu min hawaaya wal lain wa min jamii almudiyaati kulla xiin nga xam ne ci xasida gi boo ko tënkee lépp li nga ciy gis mooy jaam boo xam ne dafa jël léppam bàyyee ko boroomam di ko xamal ne lu xew rek ànd naa ceeg yow te noo dogale ak noo tërale mbir mi rek man doyloo naa ko xasbunallahu wa ni'mal wakil jaam bu ko wax rek mooy amatul lu muy xalaat ci genn anam lépp daf koo bàyyee yàlla daa jooyal mbiram yépp bàyyee ko yàlla te doyloo yàlla te wóolu ko ndax loolu lay firi doyloo naa yàlla te jël naa sama mbir yépp bàyyi ko ci loxoom lu mu ci def rek jubu na ma keroog saxaaba yi xareb Uhud bi nga xamee ne lu mettee metti am na lool te am waaju dikkaat di leen tiital di leen wax ne inna naasa xad jama'u lakum gaa yi de daa mel ne dañoo dajawaat fas yéene ñëw doggali leen fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil keroog seenu ngëm firndewu na ci baat boo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk waxandoo ne ak lu mën a xew yàlla doy nañu te ñun bàyyi nañ ko sunu mbir sëriñ bi nag loolu la njëkk a firndeel ci tukkeem bi di wane ne jaam boo xam ne yaa ngi bëgg a dugg ci liggéey bu toll nii ak ni mu rëyee kenn xamut fu mu yem ak lu la ci mën a fekk ak lu ci mën a fekk sa njaboot nga tënk lépp ne bàyyee naa ko yàlla lu mu ci def rek baax na loolu ak ngëm yàlla dëgg-dëgg lay firndeel waaye it bokk na ci liy firndeel ngëm gi mooy bi nga xamee ne yónni na maam Cerno ba mu ñëw daf koo xamal ne ñii li dox sama digganteeg ñoom fóotum ndoxum kese du ko dindi faaw rek saabu bu mën a setal ànd ci ak borom doole ju réy ju mën a fete booba daf koo bëgg a xamal ne mbir yi nag léegi faaw ñu bàyyi ko ci loxoy yàlla su ko defee man mii nga xam ne man la ñuy joxañ ak di ma junj ngeen bàyyee sama jëm yi yàlla loolu daal moo ëpp solo te it moo gën a nekk kaaraange firndewu na ci fas wi nga xam ne waroon na ko awnullaahi la ko tudde woon ndimbalul yàlla loolu it wane na ne bàyyi na xel ci boroomam te it bu dee sàkku dara ci ndimbal ci moom lay dellu waaye du beneen jaam wala jeneen jëmm joo xam ne ma ngay xaar ci yow dara niki noonu daje bi mu ndëkk a daje ak tubaab yi ci jeewal Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana leeral na ne sëriñ bi la ëppoon ci lam doon tuddee yàlla keroog mooy inna waliyallahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin mooy aaya jooju ni ko sëriñ bi waxee ci xasida ak ayesa ne naajaytuhu biya nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali mu wane ne sëriñ bi dimbali ko woon kenn ku dul yàlla te it dafa faboon léppam féetale ko yàlla ndax xam ne ne yàlla mooy féetewoo gaa yu baax ñi loolu wane na ne xolam ba booba ngëm gaa ngay fees ba amatul dara lu koy tiital mbaa lu koy jàqloo mbaa lu muy xalaat moom daal yàlla boroomam la jël def ko ci léppam te moom la bàyyee léppam keroog bi mu jàkkaarloog tubaab bi bëgg a jàkkaarloog moom wax dafa wëlbatiku xar kanamam def juróom fukki bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim li ci nekk ci tawxiid ak jooyal mbir jëme ko ci yàlla ak tagg sunu borom ak melal ko kenn xamul nu mu toll loolu tegtal la buy wanewaat ne ci tolluwaay boobu it sëriñ bi nekkoon na fa jëmm joo xam ne ngëm yàllaa ngi doon fuur ci ab xolam ba tax jëmmam amul dara lu mu doon jaaxle ci genn anam wala ci genn wet ngëm gu dëgër gi mu am ci biir tukki bi moo firndeel nga di ko gis du faat waxtu benn yoon du jaamu yàlla du jot ba ci naafila sax lu dul ne def na ko Cheikh Mouhamadul Bachir ci téereem bi tudd Minanul Baaqil Xadim leeral na ci ne sëriñ bi fu mu mas a jaar ak tubaab yi mësta tax werd wum yoroon ci naafila mu mas koo sàggane benn bis musta am daa di wax ne daa niroog Seydina Ali yu ci werd woowu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon mook soxnaam Fatima te mu wax ne bi ma ko yonent bi joxee bàyyiwuma ko ci genn anam ak lu guddi tartar mosuma ko bàyyi ñu ne ko ba ci guddi Siffin xare bu metti woon la ci Seydina Ali yu waaye Seydina Ali yu nee na werd woowu bàyyi ko woon ci ko rek guddi googu waaye Cheikh Ahmadul Basir nee na sëriñ bi niroo naag moom ci ni mu fonke woon ay jaamu yàllaam ci biir tukki bi
loolu it di firndeel gëm gu mu gëm boroomam. bi nga xamee ne egg na Louga it noonu ñu ko waxee sëñ Abdourahman nettali ko mbokk moo ma ko doon wax naan boo amee secret booy jëfandikoo ay ca ndax kat léegi tey ñu egsi ci gaa yi mu xamal ko ne yàlla ci boppam du wuute yëg na li xew tey tëlewut nag man na ba ko waaji laajee loolu lu muy firi daf ko firil ci aaya joo xam ne tawxiiti kese la wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. yàlla su la bëggee teg lor amut kenn ku mën a fexe ba lor jooju dal ci sa kaw. foofu la sëñ bi nekkoon. yàlla bu la bëggalee lu baax it amul kenn ku mën a taxaw ci sa digganteeg lu baax loolee ba tey mu egsi ci yow. foofu la nekkoon ci ab xolam ba tax na mustoon a doyloo ay mbooloo yuy ñëw di ko xeexal moom sëñ bi. mag ñi wax nañ ko ba tàyyi duñ bàyyi tubaab yi mukk di joteeg yow suñ bakkan yi di fi des xalaatuñ ko ñun ñëpp dañuy dee ba jeex rek. mu ne leen déedéet yëf yi du noonu xare moom benn lañ ci amoon muy xaswatu Badar te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañe na ko. lii may seq ak tubaab yi day lépp danañ ko dox ba mu jeex te xat du damm te dina am li ma bëgg te ñoom dinañ torox. loolu doyloo yàlla ak wóolu ko moo tax mu doxale noonu. niki noonu it da ngay seen bi mu jugee Louga dugg ca saxaar ga subhaanaam yu bari yooyu mu doon wax subhaana man fil barri wal bahri maha ajral jawaariya wa kullan jamaa subhaana man yuuluju fi nahaari al layla wal isaara fil ijhaari. subhaanaam yu bari yooyu muy wax ci biir gaal gi li muy tegtale nag kii saxaar gi sax niñ ko liggéeyee ak ni muy dawee ci kawraay beeg loolu lépp da koy dolli moom muy gën a xalam boroomam ak nam toll ak kàttan gi mu jox nit ba mën a xalaat ba mën a defar lu mel nii loolaa ngay gën a doon ndox muy tàbbi ca garabu ngëmam di ko suuxat di ko dolli moom sëriñ bi muy gën a jege boroomam ci wàllu googu. nga xam ne loolu it jàngat bu ama am solo la. bayit yooyu muy way jamono yi mu duggee ci biir saxaar gi day firndeel ne moom yàlla dong la yëg ci ni saxaar gi def ak fi muy jaar ak nu mu mën a jëlee nit béréb yóbbu ko béréb moom loola yàlla la ci yéem waaye yéemu ci sax tubaab yi ndax tubaab yi ci mbindeefi yàlla yi rek lañ bokk. waaye it bayit yooyu buñ ko jàngee bu baax a baax dañuy gis ne sëriñ bi ma ngi cay bàyyi xel ñeewantug yàlla ba mën a sàkk ay mbindeef sàkk ay jaam waaye ñii mu baaxal leen bañ baax lool ba bëgguñ lu dul lu baax. waaye am ñoo xam ne nag noonu la leen sàkkee teg leen ca yeneen yoon wax tàggatal leen ca lañ ca war a def lépp ñu di ca nekk rek muy lu yéeme. ndax guddi ak bëccëg mbokk yi ku ne xam na ne wuute na. bu sëñ bi waxee ne yàlla mooy tàbbal guddi ci bëccëg di tàbbal bëccëg ci guddi loolu tegtal ba rek mooy xamle ne mën naa fekk kuy def lu baax waaye ca mujjug jëfam mu dugal ca lu ko yàq ba jëf ja yàqu. mën naa fekk kuy def safaan it ca mujjug jëfam mu xeer ko ci lu baax ba mu dellu ci lu baax texe. moom noonu la ko daan firee. loolu lépp nag day wane rek ne moom mbir yi ni ci nit ñi yéemoo ci saahir si moom yamu ci waaye daf cee dolli nag di yéemuwaat ci biir loola it di gën a firndeel ak ngëm yàllaam akuk féetewoo gum féetewoo boroomam ak bàyyee gum ko bàyyee boppam. ni ko noonu bi muy ñëwee Ndar xam ngeen ne ci bureau boobu ni ko suñu Abdourahman nettalee sëriñ bi ku fa wéetoon la amutoon avocat te mayuñu ko mu génne jenn firnde ndax moom daa bëggoon ñi ko tuumaal ñu indi leen ndax koy àtte noonu ngay def koy àtte da ngay indi ki wax indi ki nga xam ne moom lañ waxal ñoom ñaar nag nga déglu leen bu ñu waxee ba noppi nga door a àtte. moo tax sëñ bi nangu wutoor a wax benn yoon dara li mu bëggoon rek mooy ñi leen jottali xabaar yooyu ñuy wax ñëpp nañ leen indi ñu indi seeni firnde moom itam mu doog a wax. boole ca jaamu yàllaam googu nga xam ne wéetal yàlla lay tegtale ci béréb bu mu dem moom la koy màndargaale mu firndeel ko fa ba ñëpp tey jii jëf ju yàlla nangu moo tax juróomi fan ci septembre fu mu jote xel yëpp daal di dem ci jaamu yàlla gi sunu sëriñ bi defaloon boromam foofee. ba tey it tubaab yi nee nañ am na fa luñ doon siñeelu bëggoon ay nit siñe ko moom nag bañ ko siñeeloo dafa wax lu bokkut ak la ñu bëggoon mu wax ko
muy allahu xilli abadan wallahu xibbi wa la ilaha illa allahu. moom daal ku nangul yàlla moom la la yàlla jox nangul na la ko, waaye ku wan yàlla ginnaaw nag ak koo mën a doon rek moom soxlaatu sa dara te it booleetu la ci daraam. loolu firnde ju rëy rëy la firndeelaat foofu ci tolluwaay boobu. waaye bu ñu fàtte mbokk yi ne sëriñ bi ñu ko àttee ci bureau bi waxoon nañ ko ne boo bëggee mën ngaa ànd ak ay nit fa ngay dem, waxuñu ko fa mu jëm de. moom itam taxut mu nekk di ko laajte ak di ko gëstu, ndax su defoon loolu rek mu niru ne kon am na leneen loo xam ne ma nga ci am ab xolam, waaye laajte wu ca dara. mayoon nañ ko mu ànd ak ay nit waaye moom rek moo dem nag. tukki bi moom fu waaye mën a buux buuxal ak sëñ Tuubaa loolu du ci bokk. tukki bi moom rek la. waaw seet leen nag jëmm joo xam ne loolu la wër ci ay soldaar ak ñi nga xam ne bëgguñu lu dul faagaagal la, ak ñi nga xam ne sa mbir dakk rek lañ bëgg, yow nga bàyyee leen sa jëmmi bopp yow dong, loolu wéeru ci yàlla dëgg lay tegtale. ak ñàkk faale menn mbindéef ak ñàkk geestu mbaa ngay dépendre ci kenn, loolu la sëriñ bi wane ci dem googu mu dem moom dong, te mayoon nañ ko mu ànd ak ay nit, moom mu ne du ànd ak ay nit. keroog bi nga xamee ne dem na Ndakaaru it ku nekk dégg na xissa bu yéema boobu bi ñu ko dugalee ci néeg bu doy waar boobu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la njëkk a wax. mooy yàllaa moom lépp te lépp ci yàlla lay dellu. loolu wane na booba it tawxiid jàng ca moom, taxit wéetal yàlla ak jaamu yàlla rek la nekke woon ci béréb boobee, ba nee na moom métit yañ fa doon tudd noonu moom dafa mujj lépp sedd ci moom. ni ki noonu it ba nga xamee ne toll na ci tàggoog taalibe yi ñoom ñëpp seeni xol tiis lool, foofu it da ngay gisaat ne sëriñ bi yàlla boroomam rek la delloowaat boppam, moom rek ne ca gaal ga, waaye teewul ma ngay wax ak gaaya ak di leen fàttali ak di leen delloo ci seen borom ak di leen xamal ne bu leen amuk jaaxle, ndax man daa am rek lu may liggéeyi, te loolu may liggéeyi su ñëwee yéen ñëpp la seen xol di sedd. te ñoom it ñoo yey jaaxle, ndax jëmm joo xam ne moo lay maraleeg yàlla, ci moom ngay gisee yàlla, ci moom ngay màndaloo ci yàlla, ci moom ngay dunde ci sa borom, ci moom ngay tegtaloo ci sa diine, ci moom ngay royee ci sa jikko yu rafet, ñu xëy bëgg ne ko cas yóbbu, dafay mel ne yow li nga daan dunde bu dee boo leen ñutu xol li nga daan dunde lañ bëgg a fab yóbbu ko. moo tax seenu jàq yi lu jaadu la, waaye nag mu delloo leen ci seen borom ne leen dellu leen nekke jaamu yàlla ci seen béréb ya ngeen nekk, te ngeen bàyyi ma ak sama borom mi nga xam ne moo ma dugal ci mbir mii. bi mu duggee ci gaal gi wax nañ ne am na ku ko wax ne am na kilifa gu bees gu fi dikk bind ko, soo ko bindee dina xam sa mbir, te it moom yàggagut ci réew mi ba jikkoy waa réew mi di ko yàq, soo waxee ak moom dana xam ne dañ laa tooñ mu taxawu la. waaye gis nga fa mu mujjee wa ufawwidu amriya ilallahi inna allaha basirun bil ibad. mu ne sama mbir yépp féetale naa ko sama borom, wa ufawwidu amriya ila allah inna allaha basirun bil ibad.